waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bii mooy waxtaanu ñeen fukkeel bi ak juróom benn ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan yi weesu ñoo ngi woon ci sarxe joxe ak ndaka lay yóbboo jaam bi bam àgg ci garaatu xaritoog borom bi tabaraka wa taala ci waxtaan wi ñu leeral ne joxe day bokk na ci ci ëpp solo mooy joxe aw ñam niki noonu joxe am ndox maanaam fexe ba nit ki lekk wala fexe ba nit ki naan loolu lu rëy la fa yàlla te it lu mën a jox nit ki xaritoog borom bi tabaraka wa taala la fekk ki ñàkk ba amul lum lekk nga fexe bam lekk fekk ki ñàkk ba amul lum naan nga fexe bam naan yëmu ci sax waaye ba ci bàyyi ma yi nga fexe bañ am lu ñuy lekk wala nga am ñu am lu ñuy naan bàyyi ma ba nga xam ne dafa nar a loru nga fexe ba jox ko mu lekk wala mu naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu da cee wax ay xadiis yu bari Abdullah ibn Amr ibn al-As dafa wax ne benn waay dafa laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko islam bi moom lu ci gën mu ne ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko mooy ngay joxew ñam di nuyu koo xam ak koo xamul looloo ci gën di joxew ñam ak di nuyu koo xam ak koo xamul xam nga ne nit ñi moom ñu ci bari danañ nuyoo waaye ku ñu xam lañuy nuyu bu ñu xamul moom dañ lay romb jàll Abdullah ibnu Amr ba tey wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne jaamu leen yàlla ngeen lele aw ñam ngeen fesal nuyoo yi mooy di nuyoo ñépp loolu bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana ci jàmm ba tey moom Abdullah ibnu Amr moom ba tey mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne àjjana day am na fa ay néeg yoo xam ne da ngay gis la ca biir ak li ci biti maanaam day mel ne saaru weer yoo xam ne daal
li ci biir dañ koy gis, la ci biti yi dañ koy gis. ana boo nekkee ci biir da ngay gis la ci biti, ka nekk ci biti di gis li ci biir, comme genre verre lay mel. bam waxee loola saxaaba bu tudd Abu Malik al Ash'ari ne ko loolu kan moo koy moom, mu ne ko wax wax ju teey, joxew ñam, di julli guddi. maanaam koo xam ne say wax dangaa fexe ba mu doon wax yu baax, ba pare ngay joxew ñam, ba pare di julli guddi. ci beneen xadis mu ne néeg yooyu yàlla parapareel na ko koo xam ne dafay joxew ñam, di siiwal ab nuyoo, mooy di nuyu kum xam ak kum xamul, di julli guddi. kon ñett yi moom ñii def loolu ñoom la yàlla parapareel néeg yooyu noonu ci àjjana. Abdullah ibnu Salaam nee na bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee, nit ñi dañoo daw jëm ci moom. nee na manit ma bokk ci ñi ko dikkal. ba ma agsee nee na ma toog di ko seetlu, waaye ba ma xoolee kanam nga seetlu ko, ma xam ne kanam gii di du kanam koy wax lu amul. nee na bokk na ci la ma dégg njëkk a dégg mu wax ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne yéen nit ñi dee leen tas ab nuyoo, mooy di nuyoo boo xam ne ñëpp ngay nuyu. dee leen joxe ak lekk, dee leen julli ci guddi gi te fekk nit ñaa ngi nelaw. loolu bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana ci jàmm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne suñ borom bi tabaraka wa taala day wax bu yawmal qiyaame ne yow doomu aadama, man de dama feebar te yow seet si woo ma. doomu aadama bi daan ne ko ndaka laa lay seet see te yow yaay boroom nit ñi, yaay boroom mbindeefi, yow yaay yàlla di. suñ borom ne ko xanaa xamoo ne sama jaam diw feebaroon na te seeti woo ko woon. xanaa xamoo ne boo ko seeti woon dang ma fa fekk fa moom. loolu mooy lam ci jublu mooy boo ko seeti woon am ci sama ngërëm. mu jara bàyyi xel la. gis nga xadis bi bokk na ci xadis yi gën a am solo ci képp kuy wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala nga bàyyi ko xel. gis nga yii mu wax fii bu ci ne dafay wax ne boo ko defoon danga ma fa fekk. loolu mooy lan? da nga ca fekk sama ngërëm, da nga fekk ne boobaa man maa lay fayal sama bopp te danaa la ca bëgg. kon ba mu njëkk a tudd mooy feebar. kon ki feebar nga dem di ko seeti, loolu lu gaaw la ci nga am ngërëmal borom bi tabaraka wa taala ak jàppaleem ak ndimbalam ak barkeem. suñ borom bi continuer wax ne ko yow doomu aadama, man de dama la ne woon leel ma nga bañ maa leel, maam jox ma lekk nga bañ. nee na doomu aadama bi daan ne ko yow borom bi, yow ndaka laa lay leele, ndaka laa lay joxe ngay lekk te yow yaay yàlla, yaay borom mbindeef yi. mu ne ko xanaa xamoo ne sama jaam sàngam ñaanoon na la ne la may ma lekk, joxoo ko woon. xanaa xamoo ne boo ko joxoon danga ko fekk fii ci tey ci man. mu ne ko yow doomu aadama, man nee naa la woon may ma naan nga bañ maa jox ma naan. doomu aadama ba ne ko yow sama borom ndaka laa lay maye nga naan te yow yaay borom mbindeef yi. mu ne ko xanaa xamoo ne sama jaam sàngam nee na la woon may ma naan nga lànk bañ ko koo jox. xanaa xamoo ne boo ko mayoon mu naan loola danga ko fekk fi man. gis nga yii mu tudd nii ba ci njëkk mooy ki feebar, ñaareel ba mooy ki xiif maanaam soxla lu mu lekk, ñetteel ba mooy ki mar soxla lu mu naan. ñett yi foo ko fekk gaaw ca. boo koy def rek suñ borom bi ñëw
ak mbëggeelam. kon yow mi wut xaritoog borom tabaraka wa taala ab secret ngi gis nga hadith bi secret la lu ma jublu ci secret waxuma jubluwuma ci loo xam ne duñ ko tas de déedéet waaye xam-xam la boo xam ne am ko foo fekk ku feebar loo man ci gaaw jàppale ko defal moo xam ci ay ordonnance moo xam ci jàpp ca faj ma ak it nag ñëw ci moom di ko seet ndax seet googu nga koy seet ci faj mi la nit ki bu feebaree nit ñi ñëw di ko seet loolu day defal xel mi ak xol bi loolu da koy jàppale ci faj mi te loolu ay hadith ñëw na ci yu bari yoo xam ne xañ na danañ ci ñëw ca kanam. ndiki noonu kii ñàkk ba amul lum lekk moo xam daa amul dépense wala amul kër gu muy dugg pour lekk nga koy jox mu lekk moo xam kuy yalwaan la wala ku yalwaanul ay dëkkandoo lañ wala duñ dëkkandoo yow daal gis nga ne nit kii aajo woon a lekk nga jox ko suñ borom bi nekk xanaa xamoo ne boo ko joxoon mu lekk danga ko fekk fi man. niki noonu ki nga xam ne dafa mar nga fexe ba muy naan loola moo xam da ngay fob ay ndox di ko séddale ci nit ñi comme ñi nga xam ne dañuy dem ci béréb yi ay nit di dajaloo di fa maye ndox wala nga fexe ba ubbi ab robinet ci sa buntu kër nit ñi di ci naan wala fontel yi nga xam ne maanaam danga ciy def ndox mu koy seral nit ñi di ci naan ku romb naan ñi aajowoo yépp di naan ay loolu bu nit ñi xamoon tuyaaba ji ci nekk kon buntu kër boo gis rek da nga gis mu am fa ku ca naan rek da ngay am tuyaabaam ku ca naan ba yomal xiyaam nag borom bi ni la kaw kay nga xam ne dalaa waxoon may ma naan xanaa xamoo ne boo ko mayoon mu naan loolu danga ko fekk fi man. kon yii dee ci bàyyi xel bul gis nit di ko aajowoo te nga man ko koo jox nga koy bàyyi parce que occasion la bu la yàlla ubbil gis nga nit ku aajowoo lekk te nga am ko jox ko te wut ci ngërëmal yàlla nee na loolu boo ko defee danga ko fekk fi man. gis nga nit ku feebar gaawal nga di ko seeti di ko jàppale yàlla nee na boo ko defee danga ma fekk fa moom de mooy ngërëmam. gis nga nit ku aajowoo naan dee ko jox lépp loo mën a def ba nit ñi di naan dee leen ko waxuma la sax nit ñi rek même bàyyi ma yi picc yeeg yépp buntu la bu yomb boo xam ne tey nit ñaa ngi koy bàyyi te ba fekk masalan nga jékki-jékki fop dara def ci ndox dem tegal fële muus ya wala nga tegal ko fële picc ya ñuy naan amul dara lu cay naan lu dul ne borom bi tabaraka wa taala dana la bindal tuyaaba ja dara nag lépp lu ca naan borom bi tabaraka wa taala da lay bindal tuyaaba ja. xoolal li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nettali fii nee na benn waay da doon dox ci aw yoon tàngoor wa daal di tar lool mu daal di gis ab teen mu daal di cay wàcc daal di root daal di naan ba xolam sedd mu génn naka mu génn gis ab xaj boo xam ne mi ngi toog di yàlla mooy ni muy génne làmmiñ wi noonu dem bay lekk bàq bi sax ndax mar gum ëpp ab xaj waa ji daan ne xaj bii de mar wu mel ne wi ma daloon moo ko dal mu daal di wàccaat ci teen bi daal di fob dàllam mu tànq ci ndox mi daal di ñëw ci xaj bi daal ko koy jox xaj bi daal di naan nee na loolee mu def yàlla sant ko ca daal di ko cay jéggal loolu mu def yàlla sant ko ca jéggal ko ca bi mu waxee loolu saxaaba yi ne ko ndax kon dañuy am tuyaaba ci bàyyi ma yi sax bu dee ne dañ leen a jox maanaam ndox wala dara wala ñu jox leen ñu lekk wala dara ndax dañuy am tuyaaba ci bàyyi ma yi sax mu ne leen lépp lu am xol
rek bay bo ngeen xamne tuyaaba nga ca lépp loo xam ne maanaam luy dund la rek tuyaaba nga ca bul xeeb dara pitax yeeg muus yeeg yépp loo leen mën a defal ci aw yiw rek defal yàlla ma ngi lay xaar yàlla ma ngi lay xaar bul xeeb bari na looy romb di ko xeeb te fekk te wóote boo ko defoon man nga ci amee ngërëmal yàlla ba faaw ba faaw ba faaw masalan ci jamonoy tàngoor wi da ngay gis moos yi dañuy sonn nga ñëw jox leen ñu lekk nga tegal leen ñu naan dem sa yoon wala nga gis masalan picc yi yooyu dañuy sonn lool nga suyel leen pepp jox leen ñu lekk yooyu yépp ba ci ay sànqaleñ ak yépp sax masalan sànqaleñ yoo xam ne nekkuñu ci place boo xam ne day lore nekkuñ ci biir néeg yi yooyu waaye ña nga ci seen foo xam ne looruñ kenn nga dem fa fekk leen fa di leen suyel pepp lépp yàlla dala ci jox tuyaaba waaw bu dee nag kiy joxe yàlla day joxe nit ki tuyaaba ci ay bàyyi ma askuma nag nit moom askuma nit rawatina nit ñooña nag ñi ci ñàkk comme ñu mel ni jirim yi ñoom kooku loo ca def rek maanaam pour nga am ci ngërëmal yàlla loolu day daal doon lu yomb kon képp ku bëgg a xaritoog borom tabaaraka wa taala bunta ngoogu bu mu lay raw mukk mooy di joxe ñam ak di joxe ak naan subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي